alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina muhammadin wa alihi ajmain. mbokki jullit di fi mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di ndokkeel ci weeru ramadan wu tedd wi ñu nekk, di leen ndokkeel ci fukki fan yu mujj yi ñu nekk muy waaj a jeex, di weeru xéewal, di weeru yërmande, di weeru ndimbal. waaye xam ngeen nag ne borom bi subhanahu wa taala mi santaane woon woor weeru koor moo santaane bu weer wi jeexee it ndigal leneen lu mu sant jaam ñi, te jaare ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mim doon jox ay kàddoom di ko yebal ngir mu jottali ko nit ñi. loolu mooy li ñuy tuddee zakatul fitri wala sadaqatul fitri, wala ñu koy tuddee zakatul abdaan, te muy muurum koor wala boog muddum koor. kon baax na suñu tolloo ci waxtu wi ñu leeral nit ñi muurum koor moom mooy lan, ban atte la am ci lislaam ba nit ñi mën a xam taxawaay bi leen ci war, lan njariñ moo ci nekk, ki ko koy def njariñ luñ ci war a séenu, kañ lañ koy génne, kan moo koy génne, su ko génnee ba noppi kan la koy jox, buñ koy génne ci lu ñu koy génne. yooyu yëpp yu mat a leeral la. bisub ayit it nuñ bëggee nit ñi dundale ko nii, loolu lépp baax na julli ñu xam ko. kon jataay bi insha allahu taala ci loolu lay jëm, ñu bëgg cee laayante biir ak mbokk julli ñi. man la Fallou Guèye dama doon laaj lan mooy muurum koor, lu ko tax a jóg. kon ngir leeral àtteeb muurum koor mooy dañuy wax ne farata la. tajibu bis sunnati, loolu la téere yi di wax. xadis yi yëpp day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal. farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zakat al fitr. kon moom yonent bi moo ko def farata. nga xam ne kon te farata ni ngeen ko xamee mooy loo xam ne bu la waree te defoo ko te amoo ngànt ci ñàkk def ga da nga ci am bakkar. kon nañu xam ne muurum koor lu ñu farataal la ci bépp jullit boo xam ne sarta yi tax mu war la daje na ci yow. kon loolu mooy atte bu njëkk bi. kon farata la na ko ñëpp xamee noonu, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax leer loolu. ndax xadis bi wax ne farada rasulullahi, farada borom xam-xam yi dañuy wax ne dana firi nattale na, waaye daa am beneen xadis bu ñëw boo xam ne da caa wax ne waajiba la. sadaqatul fitri waajiba jooju moo firi farada ji ne kon farataal lay tekki. kon lu ñu waral la ci ab jullit mu war a génne muurum koor su waxtoom jotee. loolu baax na mbokk yi xam ko. dama doon laaj lan mooy njariñu muuru koor. njariñam nag lépp lu yàlla santaane wala yonent bi jottalil ko lu am njariñ la. donte ñun xamuñ woon njariñ la it nañ gëm ne lépp lu yàlla digal def leen njariñ nee na ci nekk. lépp lu mu tere ne bàyyi leen lori nee na ci nekk. loolu foofu la ñuy tàmbalee. jullit loolu la war a gëm. waaye suñ seetloo nag ndigal li dañuy fekk ci biir njariñ yu ñu mën a teg bët. bokk na ci njariñi muurum koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne day nekk tuhratan lis-saa'imi min al-laghwi war-rafath. aji woor ji liñ ko sant ci koor gi ci mu sàmm cëram yépp ñaare dana koy jafe. léeg-léeg moom ay rëcc-rëcc, laal lu mu wërta laal wala mu xool lu mu wërta xool, yooyu yépp day wàññi koor gi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag su génnee muurum koor da koy laabal ci manki yooyu yépp yu dul noonu yi mu doon wax wala mu def ko te rëcc ko nga xam ne mën naa wàññi tuyaabay koor ja. boo génnee muurum koor da koy réparé. kon day jàng say jëf nga xam ne kon bu fekkee ne woor nga ba koor gi jeex nga génnee muurum koor bay boo nga rafet njort ci ne koor gu mat sëkk gu manqué wu dara moom lañ la dencal. kon loolu benn njëriñ la ñu xam ne kon génne ko day laabal aji woor ji ci yu dul noonu yi nga xam ne ay rëcc-rëcc yuñ ko tere woon la te mu juum ba def ko ci biir koor gi. waaye aw ñam la ñeel miskin yi, xéewal gu ñu jox miskin la. ndax xam ngeen ne bisub ayit bisu mbégte la, taraanga la ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel xeet wi. bu dikkee ñëpp war cee bég, ku ami jafe-jafe it wër te feeñ. loolu tax lislaam soxla
su fekkoon am na koo xam ne bisu it daa ñëw amul lu mu lekk xanaa wëreelu di yalwaan kooku buñ ni ko ne bisu mbégtal yi du ko mën a yëg. lislaam nag bëgg su bis boobu dikkee ñëpp ñi war a génn ñëpp génne ñu jox ko ñu néew ñu doole su boobaa muurum koor moomu dana tax bis bi ñoom ñu yëg ne bokk nañ ci ndax seenu njaboot dañ lekk ñoom ñu lekk ànd ak nit ñi mbégte kon ñaari njëriñ a ngi noonu day laabal aji woor ji waaye day jëriñ miskin ba mën a bokk ci feet gi day jëriñ miskin bi ba mën a bokk ci feet gi loolu moo tax yonent bi waxoon ne kon tu'mal li saim waaye tuhratun li saim wa tu'matun lil masakin kon ñaar yooyu baax na mbokk yi xam ne luñ mën a jariñoo ci génne murum koor la suñ ko génnee ci waxtoom. xam nga bisu it dafa am solo ba boroom xam-xam dañuy wax ne sax dañuy tere nit ki xëy bañ cee defaru ndax day mel ne taraanga ju la borom bi defal te yow bégoo ci taraanga ci la kenn ku ne boo xëyee war ngaa sangu ba set yére yi nga gën a rafet la nga sol ko ngir wan borom bi gis ne bis bi mu la may kat taraanga ji yëg nga ko te naw nga ko moo tax it ñu bëgg nit ñoo ñu néew doole bis boobu bu néew doole gi feeñ. moo tax murum koor danañ ci wax ki mu war du aju bokkut ak asaka mi nga xam ne dañ lay wax ne da nga am alal ju baree bari asaka muru ko asaka door laa war murum koor moom bisu eet bi boo amee dépasse yàgg sa njaboot bu desee dara la ci des murum koor war na ca kon kooku moom sën duñ ko ku woomal amuñ som bu ñuy tudd ne la il faut nga àgg ca mu door laa war loolu lépp bëgg mu yaatu ba ñi néew ñu doole ñëpp mën a bokk ci mbég mi kon bisu eet ku am ku ne li ngay ndogo li ngay dépensoo ci bis bi yàgg sa njaboot bu desee la ca des murum koor war na ci kon loolu mooy njariñ yi ci mën a séenu ci ak nag li ñu waxoon ne la daf ndigalu yàlla moom la ci nekk ci tiyaaba kenn xamul mu toll ndax yonent bi moo waxoon ne ku def wala boog alxuraan sax ko wax man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha benn bu baax ku ko def borom bi fay la fukkam dala ci tegal juróom-ñeent ak boobu muy fukk te muurum koor génne ko ci benn ci baax yu la kon bari na njariñ waaye ñaar yooyu ñu tudd rek doyoon na war na tax nit ki fonk ko te di ko def. am na beneen affaire wala xadis buy wax ne dañoo bëgg it ñu fexe ba bisu it miskin yi bu ñu wëreelu di laaj ndax bisu mbégte ki amut bay wëreelu laaj moom yëgul mbég ma moo tax ñu wax ne aghnuhum an at-tawaafi fi hadha al-yawm nañu fexe ba bis boobu moom bu kenn wëreelu di laaj moo tax mu bëgg ñu di ko teel a joxe bu ko defee kenn ku ne xam ne tey am nga dépense bu doy sëkk yàgg sa njaboot ngir mën a bokk ci mbég mi na mu waree. loolu danañ ci dégg ne kon képp koo xam ne bisu it andil nañ la lu doy ba nga mën caa jëfandikoo ci bisu bi yàgg sa njaboot lislaam nag dootul rafetlu it ngay wër di jullikaay yi di yalwaan ndax ba daa bëgg bis bi taaru ba kenn ñàkku kenn du ci feeñ lottu kenn du ci feeñ loolu it baax nañu di ko fàttali mbokk yi kon ku ci am loo jàpp ci bis bi na nga xam ne nag lislaam du taamu ngay génn di yalwaan ci bis boobu ndax daa bëgg mu nekk bisu mbég ñëpp bokk ci mbég mi loolu baax na ñu xam ko baax a baax. salaamaaleykum dama doon laajte murum koor nu muy toll. murum koor nu muy toll moo di ne murum koor ab saa lay doon saa nag ab nattukaay la boo xam ne dañuy wax ne mooy ñeenti muddu ci muddu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñeenti muddu ci muddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent yooyu ngay boole muy benn saa moom la kenn ku nekk di génne muddu nag am na nit ñi war nañoo def yitte ci di ko am ndax li tax cosaanul muurum koor doonutoon peese waaye natt la te xam ngeen ne lu ñuy natt yi ñuy natt seen diisaay day wute donte wenn xeet la sax ceeb ñaari ceeb dana am doon ñaari façon diisaay ba wuute nga xam ne tey boo peesee fii pees fi duñ bokk kon nattukaay boobu ku ko am li gën mooy ñi natt di ko génn di ko joxe. waaw man dama doon laaj ba xam ku bëggoon a génne muurum koor te amul nattukaay. su fekkee nag ne nattukaay bi amut waram xam-xam wax nañ ci ñu muy toll wax ji gën a lëng gën a am solo nga xam ne ku ko def moom mën nañoo wax ne génne nga bu wér lu mat xanaa day ëpp waaye yeesut mooy kenn ku ne nga génneel ko 2 kilo ak genn wàll waaye nag li gën a doon far mooy ñu fexe ba am nattukaay bi te am na nag nattukaay bi mooy mudd mooy lii
lii mooy mudd nga xam ne tey bari na Sénégal bu fekkee ne bari fuñ ko jaay it boroom kër bu ne war na daf yitte ci fexe ba kuy dem fu mel ne Makkatal Mukarrama Arabie Saoudite ñi fay aji wala ñuy umra ji koo ko yóbbante mën na lu ko fa wutal lu yomb la fay jar te diisut du diisali bagage lii moom la ñuy natt ñeenti yoon ba mu duy ko ba mu fees bu maase nga sotti ba mat ñeenti yoon mooy benn saax loolu ngay jox ngay génneel bopp bu ne ñi nga war a génneel ñëpp nga génneel leen lu toll noonu kon nag baax na ñu def yitte kon ndax buñ dee peese it dëgg la wuute gi am ci peese yi kii naa ñaari kilo nangam kii naa ñaari kilo rek kii nag ñaari kilo lay bar ñi nag ñaari kilo genn wàll li ko waral mooy diisaay yi ñëw bokkut ndax pepp yi bokkuñ diisaay ceeb yi bokkuñ diisaay kon nag li gën mooy ku mën a am nattukaay bi bu fekkee da ngay dem bay génne ñam wi nga génne ko ci nattukaay boobu mu gën a baax daf ci yitte loolu bokk na ci jaamu yàlla te lu mën a am la kon daf ci yitte baax na su yàlla dogalee nag xëy na jàpp ni wut wala boog yombul fa nga nekk kon nattal bu dee ci ceeb bi nga xam ne ci lañ koy génne fi mu ne 2 kilo ak genn wàll ngay génneel bopp bu ne 2 kilo ak genn wàll ngay génneel bopp ne. dama doon laaj muurum koor gi lan lañ koy génne. di ko laaj mburum koor ci lan lañ koy génne. ci luñ koy génne mooy li ëpp ci lu waa dëkk bi doon dunde dañuy wax ne Ramadan bii ñu nekk li fi nit ñi doon dundee la gën a not ci seenu dund kuy génne muurum koor ca nga koy génne loolu nag ci Sénégal yépp mën naa wax ne fi mu ne li gën a not ci dund bi mooy ceeb kon mën nañoo wax ne fi mu ne nii ci Sénégal muurum koor ceeb lañ ko war a génne ceeb bi nga xam ne moom la nit ñi di dunde gën a not ñu génne ci kon koo xam ne am nga mudd bi ñu wax kenn ku ne nga nattal ko 4 mudd ak genn wàll nga nattal ko 4 mudd yi mat sëkk koo xam ne nag da nga koy peeseel 2 kilo ak genn wàll mooy li gën a mat ki koy génne mooy képp koo xam ne wax naa ko sànq bisub iid bi am nga dépense mu des dara lam des bu fekkee ne mat na liñ la sant nga génne ko su ko matul génne la nga am waaye daal nañu xam ne képp koo xam ne bisub iid bi sa dépense des na dara lam des muurum ko war na ci. waaw man li may laaj mooy dafa am sama doom ju sëyi may laaj ba xam man maa ko war a génneel muurum koor wala déet. dana génneel boppam génneel ko soxnaam kon bu dee benn soxna ak bu ko ëppee soxna yàlla war a dundal nga génneel leen say doom yu góor yi majeur agut nga xam ne màgg guñ ci ndaw lañ toll mbaa boog dañoo am ay gàllankoor bu mënuñoo liggéey waaye doom ju xas majeur mën a liggéey amul benn gàllankoor kooku bàyyam waratu koo dundal kon doom ji ndaw yi ba ñuy majeur yàlla war a génneel murum koor bu dee yu góor doom yu jigéen yi ba ñuy am borom kër yàlla war a génneel murum koor say waajur buñ amut sa baay ak sa yaay buñ amut yow yaa leen war a génneel murum koor bu fekkee ne yow kenn la jenn doom nga yaa war a génneel sa baay ak sa yaay bu ngeen ëppee kenn te yéen ñëpp ngeen am yéen a ko war a bokk bu fekkee ne kenn mënu ko caa coobarewu ngeen séddoo ko ku ne génne loo xam ne bu ngeen ko boolee seen murum koor ñoom génn loolu it baax na ñu xam ko kon ñooñu la ko nit ki génneel loolu mooy li ko war amaa su ko génnee loon keneen it koo xam ne xëy na daane ci këram bokk ci njabootam di jarbaatam wala muy koo xam ne mooy jawriñam ne ci ronam su bàyyi coobarewu la waaye waru ko nag waaye su ko defoon nit mu nekk coobari wàcc kooka koo xam nag bokkoo ci ñii kon yow lay war ni ki doom joo xam ne majeur na mën a liggéey kon moo war a génneel boppam muurum koor su ko amee su ko amul nag wàcc na ko su ko amul nag wàcc na ko waaye ki nga xam ne nag war na ko mu war koo génne na xam ne du ko wàcc su ko génnewul day nekk bor bu nekk ci loosam masalan waa ji amoon na dépense mu des bisub it waaye génnewul muurum koor ba bis bi jàll bor bu nekk ci loosam la war na ko génne ba tey am na bakkaarit ci yeex gi mu ko yeexe génne ba waxtu weesu waaye nag nga xam ne war na ko. ci wan waxtu lañ ko gën a taam pour génne ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah li nga xamante ne moom lay laaj moo di muurum koor dama dégg ñoo xamante ne dañu wax ne léegi mën nga ko génne avant ñuy wori pour ki nga koy jox am ñoo xamante ne léegi dañ ne léegi bala ngaa julli ji nga koy génne mooy bëgg a laaj ba xam léegi ñaar yooyu ban lañ ci war a def. kañ lay war
muurum koor mi ngi war borom xam-xam dañ ciy wax ñaari wax. am na ñu wax ne bu jant bi sooyee masalan tey bu ñu séenoo weere ba gis ko rek la fa tàmbulee ba ñuy dem jàkk ji di julli ji waxtu génn muurum koor la. am ñu ne déedéet balaa war kay mooy fajar bu fajar fenkee ci bisu it bi fajar googu lay door a war la fa tàmbulee ba ñuy dem jàkk yi di julli ji ñaar yëpp amu ci solo waaye lu mën a xew kon diggante bu lañ koy génne njëkk jant bi njëkk yar wi di feeñ kon muurum koor waragul kenn. wuute googu li muy jariñ mooy tey bu ñu waxoon ne ñi wax ne bu jant bi sooy rek weeri feeñ muurum koor war na bu fi nit yokk woon ci kër gi wala mu manqué fi ci lay feeñ. masalan tey nit ku fi amoon doom mu juddu ginnaaw bu weeri feeñee njëkk fajar di jot ñi wax ne muurum koor bu jant bi sooy lay war kon xale boobu du ko war ndax muurum koor war na mu door a juddu waaye ñi wax ne fajar la suba da koy war. bi ci desit mooy ku fi amoon soxna may la soxna andi ko ci bis boobu ci guddi googu bu fekkee ne jant bu so lay war kon soxna soosu doo ko génneel muurum koor ndax muurum koor war na mu door a ñëw waaye bu ñu waxee ne fajar la war nga koo génneel. bu fi nit faatu woon noonu ki faatu waxtu woowu ñi wax ne muurum koor mi ngi war ginnaaw bu jant bi sooyee kon kooku muurum koor war na ko mu door a faatu kon nañ koo génneel waaye ñi wax ne fajar la su boobaa waru ko ndax fajar laata jot fekk na mu dem kon njariñ li wuute gi foofu lay nekk waaye lu ñu mën a xew rek sopp nañ ñu génne ko ginnaaw julli fajar maanaam bu ñu jullee suba daal ba ñuy dem jàkk ci diggante soosu lañ bëgg ñu génne ko fi. loolu nag ñu ngi koy wax su fekkee ne dana mën a àgg ci seen borom na mu waree waaye su fekkee nag ne laaj na waxtu manis na koo jiital tuuti am na ci borom xam-xam ñuy wax sax ne manis na ko génne 2 fan wala 3 fan avant loolu mooy mazhab Malik su fekkee ne dañ koy jox ilimaan wala dañ koy jox sëriñ bi ne ci dëkk bi ngir mu di ko séddale wala ñu di ko jox chef de quartier bi maanaam daal koo xam ne nit ñi néew doole dañuy teew fi moom wala moom day jëflante ñoom xàmme na leen xam na leen ñu mën koo jox asaka ji ngir mu di leen ko séddale kooku mën nañ ko yit 2 fan.